billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. auzu billahi min asheytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. allahuma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana barke borom Tuuba. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax comme neen ko baaxoo def saa buñ waajee bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ne ñu ngi koy amal fële ca Touba Sam Bokhatul Moubarak kër sëñ Bassirou Touré ñu dem seeti kilifa yi ñu waxtaanal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàjji ñu ci salaatu ala nabi ci na lan ko war a fonkee. ren nag bis bi nekk le 13 décembre 2025 incha allah ñu ñëwoon fii ci sëriñ Mouhamadul Moustapha Badiane Sindidi ngir mu waxtaanal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaanal ñu ci saxaaba yi rawatina ci Seydina Omar ibnu Xattaab boo defee dana ñëw incha allah rabbi ci xasida ak muqaddamatul xidma ba noppi soññ ñu ci salaatu ala nabi. kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox nuyoo sëñ Bassirou Touré di ko wax ne ko sëñ Bassirou mu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax di la jox nuyoo bu waa keppaango salaatu ala nabi gépp muy kuréel goo xamante ni julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp moom moo tax jóg. kon duñ guddal dañ lay jox kàddu gi nga tàmbali waxtaan wi nuyoo mbooloo mi incha allah rabbi kon sëñ Mouhamadul Moustapha bismillah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu sante yàlla subhaanahu wa taala sun borom moom mi nga xam laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiu albasir ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu di sun ndigalal borom. inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ala muhammad wa sallim alayhi. nuyug lislaam bi nga xamante ni moom la ñu tijjee sunu kàddu ñoo ngi ci jiital Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ñaan yàlla mi dara tëwul mu gën ñu ko fi yàggal te gën ko wéral ba lépp lu mu naanal maamam mu yeggal kaak sagoom ba am ci ngërëmam ñu ànd kaak moom te am ci tawfeexam. di ci teg sunu sëriñu bopp Cheikh Mamour Mbacke Cheikh Mouhamadinil Mourtada di ko ñaanal luñ ñaanal magam ju tedd ji. ni ma koy waxee nuyoo kojug Mbàkke gi ñoo ngi koy teg ci loxo yu tedd yu sell di sunu sëriñ di sunu soppe di sunu xarit. motuma sax doon xaritam amaana sax motuma sax doon taalibeem muy Cheikh Abdou Samad moom Cheikh Chouaïbou Mbacke di ko ñaanal luñ ñaanal magam yu tedd yi mu yàgg fi lool te wér lool. ni ma koy wax it nuyoog taalibe yëpp ñoo ngi koy teg ci loxo sëñ Bassirou Touré di ñaan sun borom bi gën a guddal fanam te gën a yokk wéram gën a yokk xam-xamam lépp lu mu naalal maamam Cheikhul Khadim mu àggale kaak sagom ñu ànd kaak moom mu am ci ngërëmal Cheikhul Khadim ñun ñu am ci tawfeexam moom sëñ Bassirou Touré. lii mbaaxam rek la waaw ndax xam na ci salaatu ala nabi lu nga xam wóor nañu xamuñu ko. am na xam-xam bu nga xam ne sunu xam-xam yeggu fa macha allah yal na ko yàlla musal ci ndog waaye bëgg yaatalam ak mbaaxam ndax tabe gu gën a jafe ci tabe yi mooy tabe ci daraja te moom da koy def. waaw ndax mën na ci wax lu nga xam ne ñun xamuñu ko ndax saa yu waxee du ñuy jàng. kon waxtaan wi ñoo ngi ci dog ngànt ci moom ak ci borom xam-xam yi ñu déglu yëpp njuumte yuñ ci gis ñu jéggal ñu ko xam ni ab waa ju bëgg lu baax di jéem a seet di nab ci mbir rek waaye du xam-xam bu ñu am du wilaaya ju ñu am du daraja ju ñu am du taalibi gi nga xamante ne am nañ ko ndax li ñuy wax sunu taalibi duñ ko wóor lu dul ñu am ñett fanu bàmmeel feeg àgguñu foofu jàpp nañ doon gu ñu taalibi Sëriñ Tuubaa duñ ko bëgg doon rek waaw kon ñu ñaanal ñu doon ko
ñoo ngi ciy jéggal bu baax a baax ci rëcc yi ci am ci biir waxtaan wi ñu xam ne rek noonu la rek ñu borom xam bool ci yërmande rek ci sunu jëmm ju xeebu ji waaw kon ñoo ngi nuyu it taalibe yëpp di ziar it kenn ci ñun di Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr moom mi nga xamante ni moo ñu yar ci taalibe waaw ñoo ngi koy nuyu di ko ziar waaw di ñaanal yàlla it kenn ci ñun Cheikh Abdou Qadir Ndiaye moom moo xamante ni lu bari ci wàllu tasawuf jaar na kaak man dund kaak man it nag waaw kon waxtaan wi ñu fas yéene waxtaane tuuti rek ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Umar ibnul Xattaab wala boog dugg Umar ci biir lislaam wala boog tuuti ci dundam waaw nuñ ko ci waxee rek waaw ñu laaj kan mooy Umar ibnul Xattaab Umar ibnul Xattaab radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin mi ngi gane àdduna Màkka en 584 après yonti yàlla Isa muy juróomi téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent gannaaw yonti yàlla Isa alayhi salaam mu dëppoog tollu woon ak fukki at ak ñett gannaaw bu yàlla toroxale saay-saay boobu de Abraha al-Habishi doonoon général bu nga xamante ni ànd ak armée bu am doole ñëwoon wax ni day toj kaaba gi ndax armée bu mu àndaloon 60,000 doomu aadamal soldaar juróom benn fukki junne soldaar la àndaloon ñu àndaloon ak juróom-ñetti ñay yu rëy benn ñay bi moo ci yéegoon muy ñay bu weex la mu tudde woon ko Mahmoud waaw koroog bu ko suñ borom bi toroxale at boobu soo waññee bu fukki at ak beeg ñett ci la Umar ibnul Xattaab gane àdduna fa Màkk waajuram bu góor tuddoon Xattaab ñu wax Xattaab ibn Naafi waajuram bu jigéen jàng naa ci ñaari téere benn bi ñu wax ni Xantama bint Hisham la tuddoon beneen bi ma dee gis ñun ne Usma bint Hisham waaye bu ci mënti doon rek tur yooyu amaan na génn ko waaw Umar mi ngi bokkoon ci giir bu ñoo wax Aadi bokk ci Quraysh waajuram bu góor moo daawoon di atte jafe-jafe yu daawoon di am ci biir waa Quraysh ndax ku màndu la woon te xam atte waaw Umar ibnul Xattaab bala muy dugg ci lislaam amoon na ñetti soxna yu tuddoon Zeynab Qaribatu ak Malaykatu waaye ñooñu ñëpp dafa teqali koog ñoom gannaaw bu mu duggee ci lislaam nag amaat ñetti soxna ku mu jëkk am mooy Asiya bintu Saba Ansaari waaw waaye nag gannaaw daf ko yeewi jël nag ñaar ñii mooy Ummu Hakim bintul Xaarisa ibnu Hisham ak Ummu Kalsum bint Ali ibnu Abi Talib waaw waxoon nañ ni Umar am na fukki doom ak ñaar ñii ni fukki doom ak ñett la waaye taawam mooy Abdullahi ibnu Umar caatam di Zeynab bintu Umar moom Umar waajuram yi amuñu woon lool alal ndax daawoon na di sàmmal waajuram bu góor bu mu nekkee ndaw ci àllu Màkka gannaaw it gi def na commerce waaye taxu ko commerce bi mu am ci lu bare lool bu waajuram bu góor wàccee liggéey moom Umar ibnul Xattaab moom moo doon atte bu mu doon di atte ci waa Quraysh mu koy def ndax ku mënoon attel te ku màndu woon la it waaw ku màndu woon la ndax Umar ku jàngoon la it waaw jàngoon na lool sax te it fu mu toll daawoon di gëstu ku mënoon bind la it gis nga commerce bu mu daawoon di def moo ko daan di yóbbu muy dem Rome ak Faris waaw di fa su fa dem daawoon di dem dafa daawoon di dajeeg ak di nemmeeku waroomi xam-xam yi nga xamante ni yahud lañu ñii di nasaraan waaw boobu tam ngir gën xóotal àlluwaam moom Umar waaw kon ku jàngoon la waaw mënoon ay làkk it nag ku mënoon xeex la it nag ndax jàngoon na xeeti xeexin yi xewoon ci jamono jooju su dee suñu jamono dañuy wax di jàng na karaté def na judo def na yu ni mel waaw xeex yooyu daf ko jàngoon te mën ko waaw gawar gu mag la woon ku mënoon war fas la waaw xereñ ci lool sax waaw moom Omar te it kenn dàq ko woon bëre
waaw ku mu roofool ci bëre rek daan na la moom Omar waaw ku amoon taxawaay la ku taloon la nag am doole lool yoxo yu rëy la yoroon waaw ku amoon bët la waaw peru bët yi it nag dafa sàccoon xonq waaw su fekkee da nga ko xool ni jege ko da ngay gis ni peru bët yi dafa sàccoon xonq waaw tànk yu rëy la yoroon it te fu mu jaar si biir Màkka sooy xool ndëggu yi daa xam ni kii ndëggu Umar la waaw ndax dooleel daawul di doxe ba day mel na lu xaw a suulu waaw day marqué bu baax a baax tànkam yi waaw bët yi it soo ko xoolee weexu bët yi dafa sàccoon ci xonq moom Umar waaw loolu it bokkoon na ci moustache bu yu saq la yoroon moom Seydina Umar radiyallahu taala anhu waaw faas yi nag barewul woon karaw waaw faas yi barewul woon karaw waaye sikki moustache moom bare woon na waaw dafa leeloon it nag leel bu rafet la am na jamono sax saa bi duñ daan di wax Abubakar Saddeex nu mu daan di jarte karaw gi ba mu taxaw ak nu mu ko daan defaree nu mu rafete ñii di wax ni loolu moo dàq ñii di wax leelu Umar bi moo dàq waaw saa yi daaw nañ ci di ci waxtaan waaw der bu weex la yoroon moom Seydina Umar waaye nag dafa xawoon sàcc tuuti ci mboq men ku xaw a bronzé bu tuuti baat bu diis la yoroon kàddu gi dafa daawoon di riir waaw ku amoon doole la macha allah ku amoon it éloquence la waaw su daawoon di wax daf ko daan teg ci anam yu leer ba ak waxiin wi nu mu daan neex doo bëgg sax mu noppi moom Seydina Omar borom fasaaxa la fasaaxa gu neex waaw waaye ku soxoroon la it bonul de waaye dafa soxoroon soxor ak bon daa wuute waaw dafa soxoroon it nag moo tax ñu bari ñeme wuñ ko woon waaye ku dëgg woon la waaw ci jaahiliyatu sonaloon na lool jullit yi moom Seydina Omar waaw am na ñu wax ni ñetti fan gannaaw bu sunu sang bu baax ba Hamza ibn Abdul Muttalib duggee ci lislaam ci la Omar soogaa tàbbi ci lislaam am na ñu wax ni ñetti fan gannaaw Hamza ci la tàbbi ci lislaam bokkoon na ci turam it Abu Hafs bokkoon na ci turam it Al Faruq waaw mi ngi dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk ci Kaab ibn Luway waaw foofu la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaab ibn Luway la bokkoon la dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mbokk am na ñuy wax ni juróom-ñaareelu atu woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam en 618 gannaaw yonent yàlla Isa di juróom benn téeméer fukk ak juróom-ñett gannaaw yonent yàlla Isa alayhi salaam ci ñaareelu gàddaayu jullit ñi jëm Habasha si la duggee ci lislaam waaw ndax gàddaay googu dafa juróon coow lu rëy biir Màkk ndax gàddaay gu njëkk gi mbooloo mu néew ñoo demoon waaye bii téeméeri nit ak benn ñoo dem nga xam ni góor ñi juróom-ñetti fukk ak ñett lañu woon jigéen ñi fukk ak juróom-ñett lañu woon Ousmane ibnu Affan bokkoon na ci ak soxnaam Ruqayya bint Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw Jaafar ibnu Abi Talib bokkoon na ci gàddaay googu ak soxnaam Asma bintu Umays ak Zubayr ibnu Awam bokkoon na ci ak Ramlatu bintu Abi Sufyan ak ñeneen ñu bokkoon ci gàddaay googu ci la waa Màkka it defee délégation bu rëy yónni ko dem pour ñu seeti Najaashi mooy buur ba ngir jël si wàllu julli di indiwaat leen waaw mbooloom bare bu nga xamante ne Abdullahi ibnu Abi Rabiata moom moo jiite woon mbooloom ku mënoon wax la ku jekkoon la nag ku yëwoon la ku mënoon taalif la ak mën a wax moo tax ñu jiital te amoon relation lool moo tax ñu jiitaloon ko waaw si jamono jooju nag waa Màkk ci la ñu amee gàcce gu rëy ndax gàcce lañ jële foofu ca Xabasa ndax la ñu bëggoon buur ba defalu leen ko waaw dafa téye jullit yi teral leen dëkkal leen waaw mu doon gàcce gu rëy waaw si jamono jooju nag la Umar gàddu jaaseem ci biir Màkk di wër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir jublu ci faat ka ngir ñëpp noppalu moom jàpp na ni su faatee yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñëpp du ñuy noppalu waaw muy wër ci biir ci naaj bu tàng jër ñaq tooy xëpp moom Seydina Umar waaw jamono jooju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci booru Safa waaw ci kër Arqam ibn Abi Arqam foofu la nekkoon moom ak yi leen ci jullit ndax Hamza ma nga foon Abu Bakr Saddiq ma nga foon Ali ibn Abi Talib ma nga foon ak ñeneen ñu montoon fanweer nit ak juróom-ñeent
Umar nu muy wëree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daje kum bokkal ngir tuddoon Nuaym ibn Abdullahi Naxaam booba Umar da ngi ñaq tooy xib waaw bocci jaaseem nag ndax jaasi ju rëy la yoroon te gudd waaw mi ngi doon jéem nag jëm kaaba gi ndax jàppoon na su demee kaaba gi amaan dana fa tase Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Umar Naim daan ne ko yaa Umar looy def nii ci naaj bu tàng bi yaa ngi ñaq tooy xepp dëkk baa ngi tàng jër nga yore sa jaasi ñi di waaxu te waaxu yu métti yi mu ni ko waaw damay wuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad laay wut sallallahu alayhi wa sallam waaw Muhammad laay wut ngir faat ko mu ni ko faat ko mu ni ko waaw waaw dama ko bëgg faat ndax mi jaxase na waa Quraysh dofloo na ñenn ñi doyal dal na suñu yàlla yi jaxase na seen xel yi waaw ba weddiloo ñenn ñi la seen baay yeeg seen maam yi toppoon waaw noxoy mi ni ko yaakaar nga ni soo rey Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa am jàmm ci biir màkk gi ndax ñi mu bokkal Abdou Manaf daañu dajaloo doon genn say daan la wër te fun la gis daañ ko fayul daan la rey mu ni jaral nag waaw waaw mu ni jaral nag waaw fekk jamono jooju sax noxay mu tuuboon na di ko nëbb waaw lu mu waxee Omar daan ko yow dafa mel na dangaa tuub sax yow waaye tontuwu ko noxay mu daan ko waaw yow su fekkee dëgg-dëgg jubbanti moo la tax a jub tàmbali ko sa kër waaw loolu la ko wax tàmbali ko sa kër ndax li ngay bañ am na sa kër mu ni ko lan moo dugg sama kër ba mu jar a joyanti waaw mu ni ko sa goro Saïd ibnu Zayd ibnu Umar ak sa jigéen Fatimatu bintu Xataab ñoom dugg nañ ci lislaam waaw demal lijjanti ji lool Umar nag mer ba fut lu wolof di wax mer ba fut mer bay lox rek daal di wëlbatiku waaxu tànk yu gën a dëgër wuti kër rakk ji waaw lu mu ci jublu moo di su àggee jëflanteeg ñoom waaw jamono boobu it Xabaab ma nga fa woon waaw Xabaab moom tuuboon na nekkoon faak ñoom Xabaab ibnu Arat waaw nekkoon faak moom ñoom di leen jàngal waaw ndax ku jàngoon la di leen jàngal kayit bu mu yoroon di leen jàngal surtout Taaha moo ci nekk waaw may mu jël lu ne ndax bu di gën a kii waaw day xaw a sonn tuuti waaw surtout Taaha moo nekkoon ci kayit boobu mu leen doon jàngal ñu dégg kuy ñëw di dox dox yu dëgër ne am na kuy ñëw de ñu dëpp ci seen Xabaab moo dëpp ci bëtam ci buntu xar-xaru buntu bi seen Umar ak jaasi ji di ñëw ak ñaq wu réew mu leen mbir am na Umar a ngi ñëw de te mu ngi yore jaasi moom dafa gaawantu rek daw seen am na benn néeg bu ndaw bu fa nekkoon fa la ni parax dugg rek tëj néeg bi ndax nit ku tuuti la woon dafa sewoon te amul laf waaw te Umar dafa neex tawoon ñeme it nag waaw bu Umar ñuy fëgg bu metti nag bunt bi mel ni ku koy waaji daj waaw ci la Saïd ibbi ko mu ne ko ana ci li ngeen def nii jamono jooju bu mu waxee loolu Fatima dafa jël kayit yu yëkkati poojam ni tekk ci ngir nëbb ko waaw pour Umar ba ñu gis lu ñu yoroon ci alxuraan ji ñu doon jàng waaw Umar daal di fëgg bu metti mel ni kuy waaj a dajji bunt bi ci la ko Saïd ibbi mu ne ko ana ci li ngeen nekk mu ne ko dekkuñ ci dara mu ne ko waxulee dëgg dégg naa ngeen di ngun bu may ñëw loolu la ko Umar wax mu ne ko sax dégg naa da ngeen dugg ci lislaam waaw mu ne ko moom Saïd daa ne ko waa Umar su fekkente ni da ngay wut dëgg ba gis ni dëgg nekkul ci diine ji sunu maam yi nekk ci geneen diine doo tàbbi ci diine jooju daal nag ñun dugg nañ ci lislaam daal di wax baatu seede yi moom Saïd ci kanamu Umar bu kàddu yi jógee nag Umar gën a mer rek song ko rek poñe bu métti waaw poñ bu métti ba nga xamante ni di ñu wax ni sidditu baat yi sax ak bopp bi dafa jugoon ndax poñ bu métti waaw loolu Fatima gis nag ñoo ngi bëgg néewal borom këram doole mu song Umar ngir teqale ko kii dal ci kaw Umar rek Umar bitti loxo ko mu dali fale gémmiñ gi toj noonu mu dalee nag bopp bi am ci lu mu dal bopp bi toj deret ji commencé ko sang waaw Umar gis loolu rek daal di am kersa nag lool waaw kersa ga yóbbee ko moom moo gaañ rakkam ji nga xam moo ko waroon défendre waaw loolu nag moo commencé wàcce xadaru Umar waaw ndax nu mu gisee deretu rakk ji nag deret yaramam tàng mu song Umar daal ni ko ñoo tey dugg ci lislaam topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci diinam waaw kenn forcé wuñu
te it ñoo ngi lay xamal ne amul kenn ku ñu mën a xoqatal ba ñu génn ci lislaam waaw boobu tam nag waaw ndax loo wokk Umar moo ko xuri waaw ndax ñoo bokk benn deret waaw waaye Umar moom tam gën a wàcc rek daan leen jox leen ma kayit bi ma xool lu ngeen doon jàng waaw lu mu ci jublu woon nee na pour xam lan moo tax ñoom ñu bàyyi seen diina bàyyi ak maam yi bay di topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw ñu bañ ko jox waaye Xabaab bu mu gisee ne Umar wàcc na mu génn fu mu làqoon daani ko mënoo laal kayit bi ndax laaboo laa yamassuhu illa mutahharuun waaw ci la Umar dem nag dugg sangu bu yàgg daal di génn daan leen jox leen ma kayit bi ma xool jigéenum daan duma la ko jox ndax boobu tam ragal nag ko jox Umar xotti ko wala yóbbu ko Umar daal di jiñ nag ci seen yàlla yi daal ni su ngeen ma ko joxee jublu ma ci loolu yëpp dama bëgg xam rek waaw lan moo waral ngeen dëddu lu seen bàyyi ak seen maam yi ba topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu xam dëggoom nag ak ni mu waate ñu xam ni kii ku dëggu la lu mu wax da koy def ñu jox ko kayit bi Umar ko xool kayit bi commencé ko jàng waaw di jàng kayit bi ci kaw ndax ku jàngoon la ku xamoon la mu wax bismillahi rahmani rahim taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bilqawli fa innahu yaclamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu lasma alxusna am na ñu ni fale yamoon am na ñu ni jàng na ba inna ni anna allahu la ilaha illa ana faabudni wa aqim salat li dicri waaw am na ñu ni àgg na jàng na ba foofu waaw daf ko doon jàng nag ci kaw nu mu koy jàng ci kaw di dégg kàddoom noppam yi di buur waaw kàddoom yi di riir ci noppam moom xolam di gën tëf-tëfi moom Seydina Omar waaw mu jég saa ni tekk ab diir mu mel na dafa doon taataan lu mu doon jàng mu wax moom Seydina Omar lii de neex na lool waaye lii daal kawe lii kawe na lool mosuma dégg lu ni mel waaw wax yi amul lu ko gën a rafet amul lu ko gën a jub Xabaab bu mu déggee lool nag Umar wax ko mu ni ko de giñ naa ci yàlla ni ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow la dal Umar ndax maa ko dégg muy ñaan yàlla mu doole lislaam ci ñaari Umar yi kenn ci ñaari Umar yi muy Ibnu Xataab ak Umarul Xakam am na ñu ni sax bu mu koy ñaan ñoom ñaar du ñu àndoon dem ba jëfandikoo sàngara ba màndi ñëw ba ci boor kaa bi tëdd di nelaw waaw noonu ñu tëdd di nelaw Umarul Xakam moom dafa wëlbatiku ba dëpp waaw ci nelaw gi ke moom mi ngi taxal jaaxaan bu dogal borom bi di ñëw moom la fekk mu jaaxaan mu dal ci kaw waaye loolu su nameelu borom la rek waaw Xabaab teg ci yaa Umar ittaqullah foofu nag mu mel na dafa am fit waaw joxoñ Umar di ko wax ragalal yàlla Umar mel ni ku tiit xam nga koy nelaw rek nga bu gaawanti kii que noonu muy tëbi xuli bët noonu la Seydina Umar def ni jàkk Xabaab xool ko mel ni ku tiit xaal dugg ko fa saasi mu mel na ku jaxasoo nag waaw daal di leen laaj wax leen fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax leen ma fu mu nekk ma dem seeti ko ndax dama bëgg dugg ci lislaam waaw bët yaa ngi taa lool waaw bët yaa ngi taa ba kaddu bi ak Umar lu mu dëgëral kaddu bi dafa mujj di lox baatam di lox suy wax waaw ci jamono jooju mu mel na Umar nekkatu fi ci lañ ko waxee ni mi ngi kër Arqam ibn Abi Arqam ci boru Safa ci kollinu Safa bi foofu la nekk Umar wëlbatu gën a waaxu tànk yu dëgg xaal gi jàpp na ba fàtte na delloo jaasi ji ci mbaram mi ngi ko jàpp rek boobu tam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu mu nekkaloon ñu dégg ab diir ñu dégg kuy ñëw di waaxu tànk yu dëgër lool di ñëw am ku yër ci xar bulu daal ne mbir am na de Umar mooy ñëw de te mi ngi yore jaasi waaw loolu la wax Umar a ngi ñëw de te mi ngi yore jaasi waaw rag li bare lool ci biir néeg waaw ndax Umar ak jaasi di ñëw waaw lool fekk na jamono jooju Hamza mi ngi soonu nii daal di jug toog daal ni waat naa ci yàlla
ni Umar su fekkente ni jàmm lu fi wut si su ñëwee am fi jàmm waaye su fekkente ni ay lu fi wut si waat naa ci yàlla danaa ko rey ak jaaseem jooju ndax xamante nañu ku nekk na dellu ci la mu newoon góor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan leen ibbil leen ko koy wut jàmbaar digi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw boromuk fit mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam góor dëgg góor tigi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wallahi mu ni bëri jëg song Umar balay Umar dugg si rek poñe ko poñe bu dëgër gësam ko féq ko Umar sukk ñaari bëtu oom yi waaw ak Umar nu ko nit ñi ragale woon waaw mu ni ko yow Umar xanaa doo arrêté mukk di ma xeex ci waxin ci gàttal Umar tontu ko daan ne ko ñëwuma ngir xeex la waaye damaa ñëw ngir seedeel na ni gëm naa yàlla te gëm naa yonentam bi yonent bi daa ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar bu mu ko waxee ñetti yoon ci la saa bi yëpp yëg ne Umar dugg na ci lislaam ñoom ñëpp ñu àndandoo allahu akbar gi riir waaw riir ba ña nekkoon ca wetu Kaaba ga dégg riir mi ndax nuñ ko doon yuuxoo ci kaw waaw mu doon ñeent fukkeelu nit ku tàbbi ci lislaam waaw julli di sant yàlla lool seen xol yi féex ndax ñaari jàmbaar yii ñu am muy Hamza ak Umar xam nañu lislaam dana naqaree xeex léegi te it yab julli di dootul yombati waaw loolu la julli di xam waaw jamono jooju it ci la Abdullahi ibn Abi Rabia ak Amru ibnul As ak délégation bu ñu àndoon jugee Habasha ñibbisi bu ñu jugee Habasha ñibbisi te fekk gàcce gu fekk waa Màkk nekk ci jàqare ñu indil leen gàcce fekk ñu nekk ci jàqare gu rëy muy ñaari jàmbaar fakk tëdd yi dugg ci biir l'islam muy Seydina Umar ak Seydina Hamza bu Umar tàbbee ci l'islam ci la jullit yi gën a am fit mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow yonent yàlla bi xanaa ñu nekkuñ ci dëgg yonent ni ko ahanke ñoo nekk ci dëgg mu ni kon lan la ñoo nëbb ci dëgg gi ñu nekk waaw nañu feesal dëgg gi waaw bu ñu nëbbu nañu feesal dëgg gi waaw koro bu ñuy feeñal seen ngëm ñaari groupe la ñu def benn bi Hamza moo ko jiite benn bi Umar moo ko jiite ñu ànd nag di wax ni seede baatu seede yàlla la ñu gëm ak yonent bi mooy Muhammad mooy yonentam wuti Kaaba bi waaw boobu tam nag ci suñu ndigal borom lañ ko defe waaw am na ñu ni Seydina Umar bu muy tàbbi ci lislaam boobu tam 20 fukki at ak juróom benn la amoon ñii ni 20 fukki at ak juróom ñaar la amoon waaye fekkoon na am na doom muy taawam bi di Abdullahi ibnu Umar boobu tam juróom benn at la amoon waaw njàmbaaru Seydina Umar feeñ na feeñ bu nekk bokk na ci xam nga gàddaay bi bu koy gaa yi def ci guddi lañ doon dem ñi par groupe yu ndaw di rocceeku di génn Màkk su nit ñi tëddee wuti Medine moom Umar bëccëg la gàddaay waaw sol ay yére xareem takk fasam jël jaasiyam dem ba ci Kaaba ga xam nga kii mooy góor nag waaw dem ba ci Kaaba ga daal ni yéen Màkk yéen laay wax maa ngi nii damay gàddaay wuti Medine góor gu ñeme nag na ma jéem a dogale wala boog mu topp ma ci àll bi waaw képp ku ma jéem a dogale wala nga topp ma seeboo na nga tàggu say soxna xam ni ay daañu tëñ seeboo nga tàggu say njaboot xam ne daañu doon ay njëriñ waaw war fasam waaye góor topp ko de tëgg it góor dogale wu ko waaw Umar daa neex toon ñeme nag waaw suñu borom moo def lu nuy xare l'islam bu mu fekkee bu mu def wane na ci ak jàmbaar ba saabu yëpp seede ko te bokkoon na ci fukki yi nga xam ne suñu borom moo leen garantil àjjana waaw gannaaw Seydina Abubakar Saddiq radiyallahu taala anhu Umar mooy ñaareelu xalifa bi toog na ci fukki at ak ñaari weer ak fukki fan ak juróom ci xilaafa gi moom Seydina Umar diggante 634 ba 644 gannaaw yonent yàlla Isa muy fukki at yu mot sëkk ba tegal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seede woon na ay seede ci moom wax na ni yàlla wàcce na dëgg ci làmmiñu Umar ak ci xolam waaw alxaq ma umarin waaw yonent bi wax na ni sallallahu alayhi wa sallam ñëppay daw seytaan waaye seytaan de Umar lay daw waaw waxoon na ni it su naroon am beneen yonent gannaaw man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nag Umar lay doon waaw ndax dëggu gu mu dëggu ak tegu gu mu tegu woon
waxoon na it seede ci Umar daan ne amul ku gën a xam yoonu yàlla Seydina Umar waaw amul moom yonent bi seede woon na loolu ci moom waxoon na it maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama roox du bi yadihi du ma wax ci loxoom la nekk ndax yàlla laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir waaye da jàpp naa ne xëy na day wax ni maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama roox ci kàttanam la nekk ci coobareem la nekk ndax yàlla lu mu nam ci rooxam day am waaw su namee mu jóge fi day fiy jóge su namul du fi jóge kon maa ngi giñ ci ki nga xamante ni sama roox ci coobareem la nekk ni seytaan de saa yuy taseeg Umar ci yoon moom seytaan day teggi wuti beneen yoon bàyyi Umar ci yoon woowu waaw kon nag xam nga loolu lu yéeme la waaw xilaafaam ci njub la ko tegoon moom Umar toroxlu woon lool wàcc jëmmam jàppoon na ni jullit yëpp ñoo ko gën moom Seydina Umar te moo leen war a liggéeyal lii la daaw di dund waaw waajaloon na it boppam ngir su ndigalu borom suy ñëw ci moom rek mu fekk mu jekk waaw moom Seydina Umar aqu jullit it matale woon na ko kem kàttanam dund na juróom-benn fukki at moom Umar waaye bu gàddaay gi amee ñaar fukki at ak ñett tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci Zul Hijja tolloog le 4 novembre 644 ci waxtu fajar ci biir jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la xew-xew bu tiis te metti lool ci la fa xewe Firouz Naha Wandi ñu ko daaw di wax Abu Lu'lu jamat Seydina Umar ci betteel waaw ndax moom dafa amoon paaka boo xam ne looloo ko taxoon jug pour faat am genn mu mel ne Y soo bindee Y nu muy mel noonu la paaka nga xam ngeen xam genn Y bi lay jàpp léegi ñaari jam saa yu jamee ñaari jam-jam lay def waaw mu jamat ka waaw bu mu gisee Seydina Umar daanu deret ji commencé sotteeku ci la wëlbatu ko daw waaw bu muy daw it ku ko jéem a kar jam na la waaw waaye bu mu dem ba xam ni nag mënta rëcc ci la rey boppam xaru waaw am na ñu ni dafa xaru pour bañ a wax ndax dafa am ñu ko yabaloon waaw jam-jam yooyu ñooy sababu wàcc liggéey Seydina Umar ñetti fan gannaaw xew-xew bi c'est le sun borom bi dikk ak mbiram ci Seydina Umar mu wàcc liggéey ci fanweeri fan ci Zul Hijja tombé le 7 novembre 644 gannaaw yontu yàlla Isa waaw Seydina Umar alayhi radiyallahu taala anhu wa nafa'ana barakatihi amin sunu jàmbaar ji ki nga xam ne amul maas ku mën góor ñëpp di mën ngi mbindeef kii di ñu digal di ñu tare di génn góor ëpp ñëpp fit ëpp ñëpp jom ëpp ñëpp ngor gën xam ñëpp yàlla ak yonentam waaw muy Cheikhna Ahmad al Khadim xeexal l'islam fukk ci biir noonam dëggal alxuraan ci biir ay noonam dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci 7 tonnes 500 ci lu ñu mën a gis ci lu ñu gis 7 tonnes 500 ci lu ñu gis ngir dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na wax yu bari ci Seydina Umar waaw moom sunu jàmbaar ji nga xam ne lu mu am yonent bi la ko tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha ak ñi ko jiitu woon te tooguñ Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacke Serigne Abdoul Ahad Serigne Abdoul Qadir Cheikh Mouhamadul Mourtada ak rakkam ja nga xam Mouhamad la ko tuddee moom itam borom Touba ak njaareem bii lu mu wax ci Umar kenn waxu ko ci moom soo demee ci xasida bu ñu wax saadatul muridin fi am daaxil xayr mursalin ama abu xafsil faruq sayduna fa fi mazayaahu la yartaabu dayyaaru ba bu muy àgg ci wa min karamatihi nga xamante ni juróom-ñeenti abyaat la mu wax ko abyaat bi fees dell ak leer fees dell ak baatin fees dell ak mbóot waaw soo ñëwee ci xasida mawaahibu naafi fi madaay shafii ala al waziri sayfi al bashiri rida al qadiri mujri al qadaay soo ñëwee ci jazbul qulub li allaami al xuyub wa fihim al mubasharu bi kulli xayrin umaru sayyiduna al mu'tamiru izzatu kulli muslimin ba noppi sax nag beral ka xasida ci turam anhu wa an xalifatillahi umar irda wa rudli bihima tilka zumar mudda xayaati bi ridai wa bushar bilmustafa wa bihima rabbal bashar rutta alladi xasarani wa man amar
liya fa anta zuntiqaamin bi Umar waaw ak yeneen xasida yoo xamante ni wax na ki ci Umar. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ci waxtaan Seydina Umar. billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama